أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها السيدة والسادة المستمعون والمستمعات نحييكم بأسمائكم وبألقابكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu del siwaat beneen yoon ci kattanul yàlla ak ndimbalam seen émission tolluwaay ngeen di si ànd ak seen mbokku taalibe seen doom seen jarbaat seen rakk Mouhamadul Habib Dramé ibnu Serigne Daara Alhaji Abdoulaye Dramé ayadahullah wa nasara mu mel ni yaa ngi may topp seen rajo RIP FM 88.7 la rajo au service du développement. ñuy nuyu mboolem képp koo xamante ni yaa ngi ñiy déglu ak foo mën a nekk moo xam auditeur la wala muy éditrice di jaglal nuyoo suñu yaay fa tabarakallahu maire Fatou Bokoum quartier Nouroulaye waaye tamit di nuyu Boubacar Diallo fii ci quartier Nouroulaye moom tamit ñu ngi koy ziare ak waa këram yëpp soxnaam jaareeg xale yeeg matal ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare Alaaji Boubacar moom tamit day déglu fa tabarakallahu émission bi di tolluwaay di nuyu suñu yaay yaa Njeme Touré soxna Atta Ndiaye fii ci hôpital Nioro Dirib mu mel ni fa tabarakallahu ñu ngi nuyu ba tey tamit suñu baay Alaaji Mouhamad Dramé moom tamit day topp émission bi waxtu wu nekk dañuy jox xalaatam ay xalaat yoo xamante ni xalaat yu rafet la boole ko dañuy jox ay tawjihaat yoo xamante ni yu am solo la ñu mën di ko yokkee ci lu ñu xamoon di ko nafaree ci suñuy bind mu dañu ko yombalal ñu ngi koy nuyu bu baax fa tabarakallahu di ko ziare njaboot gi yëpp muy suñu tante yooyu nekk ci kër ga muy tante Sala Dem ak fa tabarakallahu muy tante Aïcha Dem njaboot gi yëpp ñu ngi leen di ziar mu mel ni fa tabarakallahu de mu ngi doon waxtaan ci ki nga xamante ni moom mooy labat mooy kan ak ki ñuy labat mooy kan ak kan moo war a labat ak kan lañ war a labat ak kan moo warta labat ak kan lañ warta labat de mu ci yooyu lañ ñoom waxtaanee tey nag ñu ngi waxtaan ak yow ci li ñuy tuddee al waliyu sëy buñ koy pas il faut mu am waliyu boo xamul waliyu moom mooy kilifa amul benn sëy boo xamante ni mën nañ koo fas te fekk amul waliyu sharia nanguwul loolu bu ñuy fas sëy rek sëy bi dana am waliyu kon waliyu moom ci la ñu war a waxtaanee tey am na ci waliyu loo xamante ni ay at lay nekk yu ñuy teg ci ndoddam pour mu mën a nekk waliyu am na ay melukaan yoo xamante ni moom lay melukaanoo muy ay comportement yoo xamante ni moom lay comportement yoo su ko defee ba tey tamit doora mat li nga xamante ni moom mooy kilifa waaye tamit waliyu nekkul na kenn jëmm kese lay nekk am na nuñ mën a wuutuwante su fekkee ne ki gën a jege nekkut fa am na ko topp ci kawam am na ko topp ci kawam am na ko topp ci kawam kooku ba tey tamit ay xeeti waliyu la moom mooy ñetteel bi ñeenteel ba ci liñ bëgg a waxtaan ak yow fa tabarakallahu ci waliyu mooy am na ci waliyu loo xamante ni fa tabarakallahu ay sart yi ñuy teg ci kawam la ngir mu door a mën a mat waliyu yooyu yëpp nag bind la boo xamante ni bind bu yaatu la ñu dugg ci thème bi nga dégloo ma xel te bañ maa dégloo xol ñu waxtaan ci fa tabarakallahu man cee bokk jëriñu ñun ñëpp waliyu ci sëy sart la boo xamante ni sartul waajib la maanaa dafa war loolu nag masabu imam Malik moo ko wax Shafi'i yi ba tey tamit wax na ko nee na dafa war Ahmad ibn Hanbal nee na waliyu sartul waajib la dafa war
saata la boo xamante ni mënut a ñàkk ci sëy il faut mu am wali yi mais boo jëlee ku mel ni ki imam Abu Hanifa radiyallahu anhu moom dafa wuteeg ñoom daf ne nekkul sart woo boo xamante ni sartul wujub la moo tax mu ne jigéen su fekkee ne fa tabarakallahu dafa takkal sëy boppam wala nga xamante ni dafa takkal sëy keneen ku dul boppam maanaam jigéen su fekkee ne dafa maye boppam wala mu maye keneen ku dul boppam su boobaa sëy ba du wér parce que jigéen mënta maye matut kilifa moo xam kim maye jànq la wala jeeg la moo xam sharifa la mooy jigéen bu am personnalité bokk ci askan woo xamante ni askan wu rafet la bokk ci askan woo xamante ni askan wu kawe la moo xam daniya la daniya mooy jigéen boo xamante ni dafa suufee bokk ci askan woo xamante ni askan wu suufee la moo xam rachida la mooy jigéen boo xam jigéen bu ñor la maanaam intellectuel la borom xel la borom xelaat la moo xam safi la mooy jigéen boo xamante ni dafa dese maanaam xel mi fa tabaarakallaahu dafa des taxul mu nekk nit comme nu mu war a nekkee nit am na loo xamante ni des na ci moom moo xam gor la wala nga xamante ni jéebéer la dégg nga ko moo xam kilifaab jigéen boobu moo ko digal moom jigéen ñi mu maye ko wala nga xamante ni mayewut ko waaye daal jigéen moom manta nekk wali yi manta fasal sëy boppam manta fasal sëy keneen ku dul boppam su fekkee ne jigéen nag dafa fas sëy ci boppam wala nga xamante ni dafa fasal sëy keneen ku dul boppam maanaam nekk kilifa ak boppam su boobaa bu dee ci masab bii ñu nekk muy masab imam Malik ak ba ci masab imam Shafii ba ci Abu Hanifa mii ñuy wax ni nga xamante ni moom daf ne duwut sartul wujub dégg nga ko boo xamante ni dafa war nee nañ jigéen su mayee boppam wala mu mayee keneen ku dul boppam may ko pour mu sëyi fa tabaarakallaahu suñ ko yëgee sëy boobu dañ koy firi balaay xaraf di ci am ak gannaaw bu xaraf amee yëpp dañ koy firi parce que ki ko mayee moom matut kilifa su fekkee ne nag da ko mayee ba mu yàgg ba sëy ba kam mayee am na ci njaboot su boobaa duñ ko gëtëñ comme ku njaaloo nuñ koy gëtëñoo waaye masala boobu masala subha lay nekk maanaam dafa bokk ci subahaat yi nga xamante ni xamuñ ndax su boobaa dana dagan wala ndax du dagan am na ci borom xam-xam yi ku mel ni ki imam Malik nee na su fekkee ne dañ koy yéex a nemmeeku mooy jigéen boo xamante ni dafa maye boppam wala nga xamante ni dafa maye keneen ku dul boppam ba sëy ba am ba yàlla dogal mu daal di si njaboot imam Malik nee na suñ ko yëgee fekk njaboot na ci su boobaa dafay joxe sadaqul musamma maanaam canag lañ tuddoon rek moom lay joxe su ko defee ñu wali de sëy bi daal di koy continuer waaye liñ ciy déggee rek mooy jigéen mënta nekk kilifa goo xamante ni moom mooy maye lu mat a bàyyi xel la. ñaareel bi ci wali yi mooy kilifa gi nga xamante ni moom moo war a maye ñaar xeeti kilifa ñoom ñoo am na kilifa goo xamante ni xaas la am na kilifa goo xamante ni xam la kilifa bi nga xamante ni xaas la ñooñu juróom lañ bokk na ci baay bokk na ci kuñ dénk moo xam rek baay la wala muy magi baay wala muy najaay wala mu nekk koo xamante ni xaraaba la c'est-à-dire dafa bokk ci famille bi te jege lu mel ni ki koo xamante ni fa tabarakallahu moom ak xale bi ñoo bokk ndey ak baay magam bu góor la dégg nga ko xaraaba la ci moom wala nga xamante ni sax ay doomi baay lañ maanaam seeni baay ñoom ñoo bokk kon xaraaba la ci moom wala sax mu nekk koo xamante ni mawlaa la maanaam xaraaba la boo xamante ni maanaam kilifa ak diine la dégg nga ko ñii boo leen xoolee da ngay gis ne ak buur da ngay gis ne juróom lañ ñii ñooy kilifa yi nga xamante ni ñoom ay kilifa dégg nga ko xaas lañ waaw maanaam ñooy kilifa yi nga xamante ni ñoom niñ amee sañ-sañ bokkut ak kilifa yi nga xamante ni ñoom ay kilifa xaam lañ moo tax baay nag moom moo ci jiitu baay am na ñaari xeet ci biir kilifaam gi nga xamante ni moom la nekk kilifa ci biir kilifaam googu am na ci ñaari sañ-sañ léeg-léeg baay ci mazhab bi imam Malik
mën naa forcer maye léeg-léeg baay mu laaj ndigal ba ndaw si d'accord bu ko defee mu door a maye baay su fekkee ne fi muy forcer la te sharia may ko ci masab bi ñu nekk muy masab Imam Malik mooy su fekkee ne ki muy maye jànq la mooy xale bu jigéen bu ndaw boo xamante ni fa tabaarakallaahu mos a jaar ci néegu sëy donte nga xamante ni baalix la waaye ni mu jànq la rek góor mos a jaxasoog moom mos a jaxasoog jigéen su boobaa bàyyi am na sañ-sañ maye ko daal di koy forcer su fekkee ne jeeg la nag moom bàyyi amut sañ-sañ di ko maye di ko forcer lurut mu diisoo ak moom bu diisoo ak moom su ndaw si d'accordee mën na koo maye su fekkee ne ndaw si d'accordut jeeg la jaar na si sëy su boobaa kooku daanaka kilifaam li ci bëri dafay delluwaat ci moom bàyyi amul sañ-sañ di ko maye. bu dee masa bi Abu Hanifa moom dafa dàq jabaru bi nga xamante ni moom lañ jox bàyyi moo xam jànq la wala nga xamante ni jeeg la dana bàyyi amul benn pouvoir ci sañ-sañ boo xamante ni mën na ko maye doomam forcé ko moo xam jànq la wala nga xamante ni jeeg la. imaamu Shafii moom dafa wax ne bu dee jeeg la mun na koo dégg nga ko maye ci ndigalam munul ko forcer waaye su fekkee dafa nekk jànq boo xamante ni du jànq bu lambu dégg nga ko kooku amut sañ-sañ di ko maye di ko forcer su fekkee ne nag dafa nekk jànq boo xamante ni jànq bu lambu la c'est-à-dire magee na yàgg na fi dem na ba am 30 ans te amul borom kër wala dem na ba am 35 ans te amul borom kër wala dafa dem na ba am 40 ans te amul borom kër parce que fii nga xamante ni yaa ngi ànd ak sa ndaw rek donte am nga 30 ans jànq nga donte am nga 35 ans jànq nga donte nga xamante ni am nga 40 ans jànq nga imam Shafii yi dafa wax ne xale bu jigéen bii nga xamante ni jànq la mais dafa yàgg ci njànqatoom amut jëkkër dem ba tollu ci âge yi bàyyi mën naa forcer jànq boobu daal di koy maye. kanta jànq bi nga xamante ni moom mu ngi toll ci 18 ans 20 ans 25 ans kooku jànq la ba léegi tollagut foo xamante ni dañ naan lamu na waaw su boobaa bàyyi amut benn sañ-sañ moom di ko forcer di ko maye. Malik moom daf ne bàyyi mën naa forcer jànq ak jànq bi as bu mu mën a toll bàyyi mën na koo forcer maye ko moo xam dafa nekk jànq boo xamante ne jànq bu ndaw la wala mu nekk jànq bu mag buñ ne jànq rek mooy koo xamante ne jaxasoo gut ak góor waaw donte nga xamante ne âge na jànq lañ koy tuddee moom Malik loolu la wax daf na nim jànq la rek fa tabaarakallaahu bàyyi mën na koo forcer daal di koy maye. Shafii yi dégg nga ko lu mu wax Ahmad ibn Hanbal wax naa la ba tey moom lu mu wax ci isnu ba tey tamit mooy jeeg su fekkee ne dem na ba nekk koo xamante ni fa tabaarakallaahu baalix la parce que léeg-léeg ñu may jigéen ci âge boo xamante ni nekk gut baalix waaw mooy mu am at yu néew ay 13 ans 14 ans ñu daal di koy maye kooku nekk gut baalix wala nga xamante ni mu am ay 9 ans fa tabaarakallaahu ñu daal di koy maye ku nekk xam na ne sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ba koy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di takk boobu amagut fukki at am na sax ñu ne juróom-benn at moom la am kon kii nga xamante ni dañ ko mayee ci âge boo xamante ni nekkagut baalix moom xale bu jigéen bi léegi ñu maye ko yàlla dogal sëy boobu daal di tas mu toog balaa muy nekkaat baalix fa tabaarakallaahu yàlla dogal mu mën a amaat beneen jëkkër kooku fa tabaarakallaahu boroom xam-xam yi dañoo wax ne dañ koy considérer comme jeeg rek comme koo xamante ni baalix la mooy kenn du ko forcer di ko maye imaam Malik loolu la wax dëppoo ci ak ki nga xamante ne moom mooy imaamu Shafii yi moom tamit loolu la wax daf ne kooku kenn du ko forcer donte nga xamante ni fa tabaarakallaahu jànq bu ndaw la boo xamante ni baalixagut mais jeeg lañ koy tuddee parce que jaaroon na sëy moo tax kenn du ko forcer du ko maye imaam Malik loolu la wax imaamu Shafii yi radiyallahu anhuma ba tey tamit ñoom ñaar ñëpp loolu lañu wax. am na ci kilifa goo xamante ni dafay bàyyeekoo ci côté baay am na ci kilifa boo xamante ni maanaam dafay nekk kilifa goo xamante ni dañ koo dénk xale bu jigéen bi wala nga xamante ni dañ koo dénk xale bu jigéen bi moom mu jàllal bu ko waat dénkaanewaat keneen xale bu jigéen bi. kilifa gi nga xamante ni moom dañ koo dénk wala kilifa gi nga xamante ni dañ koo dénk moom mu dénkaanewaat ñaari kilifa yii nga xamante ni kenn nekk ko ci baay ñoom ñaar mën nañuy taxawee taxawaayu baay maanaam c'est-à-dire
mën nañoo maye xale bu jigéen bi moom kilifa guñ dénk xale bu jigéen bi wala kilifa gëñ ko dénk mu dénkaane at ko keneen kooku ba tey tamit dafay taxaw comme taxawaay baay imaam Malik nee na dafay mën naa maye comme baay li nga xamante ni noonu la mën a maye nekk kilifa. Chafi'i yi moom d'accord ci loolu daf ne ki ñu dénk wala nga xamante ni ku ñu dénk mu jàllal bu ko dénkaat keneen mu nekk dénkaaneel ku ñu dénk ñoom ñaar ñoo ñëpp kenn mënu see taxawee taxawaay baay bu dee baay la mën naa forcer ci jànq maye ko njëkk muy baalix wala gannaaw bi nga xamante ni fa tabaarakallaahu baalix na mooy gannaaw bi nga xamante ni fa tabaarakallaahu gént na da nga ko lurut muy diisoog moom waaye kantaa kilifa goo xamante ni dañ koo dénk wala nga xamante ne dañ koo dénk moom mu dénkaat keneen dénkaaneel ku ñu dénk la ñaari kilifa yi ñoom nee na mënuñoo forcer te bàyyi mën naa forcer moo tax imaamu Shafi'i yi wax ne kon mënuñoo taxawee taxawaay bàyyi ñoom fu ñuy mën a mayee rek day fekk ndaw si d'accord si mais su fekkee ne ndaw si d'accord si ñoom ñaar amut ci kenn koo xamante ni mën naa mayee loolu ba tey tamit fa tabaarakallaahu lu mat a bàyyi xel la. moo tax kilifa goo xamante ni dañ koo dénk su fekkee ne moom dafa maye te bàyyi yëgut su boobaa su ko bàyyi yëgee d'accord ci sëy bi dafay continuer mais su fekkee ne bàyyi yëg na ko te d'accord ci sëy bi bàyyi taxawaay bi muy taxaw ak daraja ji nga xamante ni moom la ko yàlla jox ndem moo jur xale bu jigéen bi su boobaa nee nañ sëy bi du mën a dagaan moo xam fa tabaarakallaahu jànq la moo xam nga xamante ni jéeg la am na ñu ne bu dee jéeg la moom day wëy donte nga xamante ni bàyyi yëgu doon bañ koy maye waaye kam ko joxoon moo nekk kilifaam su ko mayee rek fa tabaarakallaahu sëy ba dafay wëy parce que jéeg moom mën naa maye boppam waaye bu dee jànq la nag moom su ko mayee te bàyyam yëgul ko su boobaa sëy ba duñ ko mën a valider loolu bàyyi yëg ko d'accord ci bu ko defee ñu door koo mën a valider. koo xamante ni nag fa tabaarakallaahu kilifa la mais kilifa gi dafa nekk kilifa boo xamante ni du kilifa direct maanaam kilifa xaraaba la jege ñaale la dafa bokk ci gaño gi lu mel ni ki doom la waaw lu mel ni ki frère la lu mel ni ki maam bu góor la lu mel ni ki baay tëx la maanaam magi baay wala rakki baay bu góor nag dégg nga ko wala lu mel ni ki doomi baay tëx maanaam doomi baay tax mooy sa magi baay wala sa rakki baay doomam moom la ñuy tuddee doomi baay tax ñii nag nee na mënuñoo maye lu dul nga xamante ni ndaw si dafa nekk baalix maanaam dafa majeur bu demee ba majeur ñoom su fekkee ne baay mi waroon a maye nekkul fi ñoom ci la ñuy door a mën a mayee te bu ñuy mayee tamit mënuñoo mayee ci forcé dañuy laaj ndaw si ba ndaw si d'accord bu ko defee ñu door a mën a fas sëy waaye su fekkee ne ndaw si d'accord ñoom duñ mën a fas sëy bi muy doom dégg nga ko kon jigéen léeg-léeg doomam mën na koo mayee man dana mën a nekk kilifaam muy frère mooy mag bu góor wala rakk bu góor boo xamante ne yéen a bokk ndey ak baay wala ngeen bokk baay fa tabaarakallaahu wala ngeen bokk ndey kese te bokk leen baay wala ngeen bokk baay te bokk leen ndey ak maam bu jigéen ak baay tax rakki baay wala magi baay wala doomu baay tax mooy rakki baay wala magi baay doomam ñii su fekkee ne ñoom ñoo sës ci kilifa yi mën nañoo maye waaye balaa ñuy maye ki ñu maye day fekk mu nekk baaleex maanaam mu nekk koo xamante ni majeur na te am fa tabaarakallaahu ndigal jox leen ko pour ñoom ñu mën a maye su fekkee ne bëgg na ñoo maye te ndaw si d'accord tamit su boobaa duñ ko mën a maye loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. jigéen nag su fekkee ne nit dafa ñëw di ko takk wala bëgg koo takk bu dee jéeg la soo ko bëggee laaj ndax bëgg na wala bëggut boo ko laajee waxam ci ngay basé wu moom day wax parce que jéeg moom xam na lépp moo tax ñoom du ñu am kersa bu dee jànkale nag moom boo ko laajee mun noppi rek waxu dara rek xamal na bëgg na man na nag loolu nag ba jamono di baax la jamono jii amul jànq amul jeeg jigéen boo ci bëgg a maye te bëggut moo xam jànq la wala muy jeeg ruusewul la ko day taxaw jàkkaarloo yoon na la bëgguma am na lenn nag ba tey mu ngi des waaye nag bëreetu de ñu ci bare bari foofu moom fa tabaarakallaahu xooluñ fa kilifa moo xam jànq la wala muy jeeg waaye daal ca jamono bay jamono di baax dañ ne jigéen bu dee jeeg la diisoo ak moom mooy waxam su waxee rek xamal ne bëgg na su fekkee ne jeeg la nag jànq la nag nga laaj ko mu noppi xamal ne bëgg na fa tabaarakallaahu waaye nag
fa tabaarakallaahu su fekkee ne dafa wax ne bëgguma nga xam ne bëggut nga bañ koo maye loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. am na ci kilifa yi koo xamante ni mawlaa lañ koy tuddee kan mooy mawlaa mooy ki jënd jaam bi fa tabaarakallaahu daal di koy moom te jaam bi nekk jaam bu jigéen kooku mu dem ba si kanam daal di goral jaam bi moom mooy kilifaam mën naa maye jaam bi fa tabaarakallaahu moom si jëmmi boppam parce que mooy nekk kilifaam dafay taxawee comme taxawaayu baayam su fekkee ne nekkut fa moom mi jëndoon jaam bi daal di koy goreel jaam bi ñu war koo takk waaye am na ku bokk ci asabaam maanaam doomam mu ngi fa wala nga xamante ni sëtam bu góor mu ngi fa suba ñoom ñoo koy wuutu daal di maye jaam boobu nga xamante ni seen baay moom moo ko goreloon ñu war koo takk wala nga xamante ni seen maam moo ko goreloon ñu war koo takk. su fekkee ne asaba amut fa maanaam ki gorel jaam bi nga xam ne moom la ñuy teg ki ko gorel bàyyiwut fi doom dafa génn àdduna mais bàyyiwut fi doom boo xamante ni mën na ko wuutu pour taxawee taxawaayam daal di koy maye waaye su boobaa loolu kon ñu ne wilaaya bi dafay dellu ci mawla asfal c'est-à-dire bu fi bàyyiwut doom tamit dana fi bàyyi ay doomi bàyyi yoo xamante ni ñoom la bokkat voilà mu bàyyi fi ay doomi ndey yoo xamante ni ñoom la bokkat ñooñu ay kilifa la ñuy nekk ci ndaw si su boobaa doomi baay yooyu nga xamante ni ñoom la bokkat wala doomi nday yooyu nga xamante ni ñoom la bokkat ñoom ñooy taxawee taxawaayu mawlaa daal di maye li nga xamante ni moom mooy ndaw si. sang ba tey tamit mooy borom jaam dégg nga ko mën naa forcer jaamam maye ko dégg nga ko mën naa forcer ba tey tamit ki nga xamante ni moom mooy jéebéeram daal di koy maye maanaam mën naa forcer jaamam takkal ko jabar bu góor mën naa forcer jéebéeram muy jàmbu jigéen daal di koy maye. loolu tamit kooku tamit dafa bokk ci ñi nga xam ñoom ñooy kilifa yi mooy mawla mooy ki jënd jaam bi daal di koy gorel. léeg-léeg ci kilifa am ci koo xamante ni moom du nekk baay du nekk wasiyu du nekk mawla mais sultaan lay nekk c'est-à-dire buur lay nekk autorité lay nekk. benn mu nekk procureur bi nga xamante ni moo nekk ci dëkk bi di àtte nit ñi fa tabaarakallaahu wala mu nekk juge bi bi nga xamante ni moom mooy àtte nit ñi wala nga xamante ni sax dafa nekk président de la république wala nga xamante ni mooy ministre bi nga xamante ni moo nekk ci dëkk bi te daal di fii dëkk yilif ñi nga xam ñoom ñooy waa gox bi wala mu nekk député ñoo ñëpp ay sultaan lañ leen di tuddee. léegi nag ñii su fekkee ne jigéen la boo xamante ni kenn xamut ay mbokkam c'est-à-dire dafa ñëw ci dëkk bi kenn xamut ay mbokkam mu gis koo xamante ni dafay bëgganteeg moom te amut kilifa goo xamante ni moom nañ mën a wax ne kii mooy kilifa moo ko mën a maye te amutoon jëkkër boo xamante ni dafa tàggoon ak moom jëkkër ji bëggoon ko mu war a delluwaat ci moom wala nga xamante ni fa tabaarakallaahu ay mbokkam dañoo fàddu c'est-à-dire ay mbokkam kenn nekkut fii bokkuñ sax réew muñ nekk ay mbokkam ñu ngi ci yeneen réew yu bokkut ak moom réew mu nekk loolu nag balaa ñu koy wax day fekk mu nekkoon ci jamono yu njëkk ya waaye bu dee jamono yi moom mbokkam yi fuñ mën a nekk ci àdduna boo bëggee waxtaan ak ñoom mën ngaa waxtaan ak ñoom su ko defee ñu may la li nga xam ne moom mooy seen doom. mais su fekkee ne dafa am ay mbokk yoo xamante ni fañ nekk mënul leen jot te ndaw si xamuñ kilifaam xamuñ xodlaam mooy jëkkër bu njëkk boo xamante ni dafa fase ndaw si di yeddaw mu bëggaat ñu war ko koo delloo comme ni ko alquran waxee wa iza tallaqtumu nisaa fa balaxna ajalahunna fala taaduluhunna ay yankixna azwajahunna iza taradaw baynahum bil maaruf suratul baqara laaya 232 kon fala taaduluhunna mooy xodla mooy jëkkër boo xamante ni dafa wàcc ndaw si ba mu wàccee ndaw si di jàpp yedda mu jàpp yedda nag fa tabaarakallaahu ci biir jàpp yedda ji mu daal di soxlaat ki nga xamante ni moom mooy borom këram wala nga xam ne borom kër ji si boobu moom moo ko soxlaat bu kenn dox seen diggante ñoom ñaar nañ leen dolliwaat ñu continuer seen sëy ñoom ñaar su fekkee ne d'accord nañ waxtaan ci njëkk ak teraanga waaw kooku kenn du ko xeeñ li nga xam ne mooy jabaram su fekkee ne jabar ji bëggaan na ko. léegi ndaw si nga xamante ni moom dafa nekk koo xamante ni moom dëkkut ci dëkk bi amut fi kilifa kenn xamul ay mbokkam kooku autorité mën naa koo maye moo xam autorité bi nga xamante ni autorité aada la wala nga xamante ni autorité bi nga xamante ni autorité diine la muy imam bi muy ustaas bi muy sëriñ daara bi fa tabaarakallaahu muy xalifa généraux bi ñii ñëpp ay autorité lañ yoo xamante ne ay autorité diine lañ mën nañuy wuutu ndaw si ci kilifaam kem ñoom ñoo nekk kilifaam daal di koy maye. waaye nag
luñ ko mën a maye taxul ñu mën koo forcer ñoom balaa ñu koy mën a maye day fekk ndaw si d'accord ne moom bëgg na su boobaa ñu door ko mën a maye waaye su fekkee ne ndaw si d'accordul kenn du ko mën a maye kon balaa ñu koy maye rek day fekk ndaw si d'accord loolu tamit lu mat a bàyyi xel la waaye tamit lu mat a leeral la kon jigéen a ngi noonu. am na kilifa goo xamante ni moom nekkut autorité boo xamante ni autorité aada la comme administration nekkut autorité boo xamante ni autorité diine la comme ñi nga xamante ni ñoom ñooy ayma yi mais dafa nekk kilifa goo xamante ni wilaayatul xaama la maanaam kilifa goo xamante ni maanaam moom ak ñëpp ci yem c'est-à-dire moom dañ ko ci ràññale rek na ko kaay nga maye waaye keneen ku ñu mënoon a tànn tamit na ko kaay nga maye kooku war naa mën a maye ngir lan ndaw si ay mbokkam kenn nekkut fi su boobaa mashab yëpp d'accord nañ ne su fekkee ne lu mel noonu am na si jigéen mu bëgg ñu maye ko tax kilifa yii ñu wax bàyyi nekkut fa wasiyu nekkut fa wasiyu nekkut fa xaraaba nekkut fa mawla nekkut fa sultaan nekkut fa li fa nekk mooy wilaayatul xam mooy kilifa goo xamante ni yow ak ñëpp ci yam su boobaa mën naa maye moom itamit waaye nag moom itamit ba tey tamit sañu ta forcé waaw parce que wilaaya la goo xamante ni wilaayatul xam la doo kilifaam boo xamante ni yaay kilifaam ci mbokk waaye da nga nekk kilifaam goo xamante ni dañ laa xool ñu gis ne doy nga war ngaa mën a maye rek benn nga nekk chef de quartier wala nga xamante ni dangaa nekk sax kilifa ci koñ bi rek wala nga nekk dangaa nekk benn nit koo xamante ni ñëpp xam nañ ne nit ku baax nga nekk ci dëkk bi ñu tànn la wóolu la doy loola ne la ñëwal nga maye ko su boobaa ndaw suus nga xamante ni xamuñ benn mbokkam kilifa boobu nga xamante ni wilaayatul xamala mën na koo maye loolu ba tey tamit lu dagan la boo ñëwee ci ki nga xamante ni moom mooy imaamu Shafii yi radiyallahu anhu moom daf ne laa tajuusu aslan du dagan mukk imaam Malik tamit loolu la dëppoo daf ne wilaayatul xaama mënta nekk il faut bàyyi nekk fa su fa bàyyi nekkut nañ jox fa tabaarakallaahu wasiyu su fekkee ne wasiyu nekkut fa nañ dox ki nga xamante ne moom mooy mawla su fekkee ne mawla nekkut fa nañ jox buur mooy ki nga xam ne mooy autorité diine bi wala nga xam ne mu nekk autorité administration ñooy maye waaye wilaayatul xaama mënta maye sëy imaamu Shafii loolu la wax imaamu Malik radiyallahu anhu ñoom ñaar ñëpp lañ wax. waaye daal di waxaat nag lu dul mu nekk ndaw soo xamante ni daniya la c'est-à-dire dafa nekk ndaw soo xamante ni dafa suufee lool bokk ci askan woo xamante ni askanu suufe la su boobaa wilaayatul xaama mooy kilifa goo xamante ni dañ na ko yow mën ngaa maye rek mu dem maye ko su boobaa mën na koo maye Malik loolu la wax imaamu Shafii yi ba tey tamit loolu la wax loolu tamit mu nekk loo xamante ni fa tabaarakallaahu lu mat a bàyyi xel la. juróom a ngi nii ñoo xamante ni ñoom suñ leen takkalee jabar sañu ñoo bañ na sëy bi du am ñooñu tamit ñoom la ñuy tuddi ak taqalis ñooñu ñooy ñan mooy xale boo xamante ni xale bu ndaw la ak jànq maanaam yow baay sa doom boo xamante ni xale bu ndaw la toll foo xamante ni war naa mën a takk jabar nga takkal ko jabar moo xam bëgg na wala ñàkk naa bëgg ci charia nee na sañuta bañ parce que li tax nga koy takkal ko mooy dawal ko li nga xam ne mooy finna bañ mu njaalo bu fekkee ne jigéen la tamit ba tey tamit sañuta bañ. ñaareel bi mooy jaam bu góor ak jéebéer su fekkee ne seen sang ñoom ñaar daf leen sëyloo sañu ñoo bañ jaam bu góor bu ko sangam takkalee sañuta bañ jaam bu jigéen bu ko sangam takkalee sañuta bañ kooku mooy ñeenteel ba mooy saqiir ak kabir abdu ak umma muy ñeent. juróomeel bi mooy yatim koo xamante ni jirim la ñu dénkaane ko kiñ ko dénk su fekkee ne da koo takkal jabar fa tabaarakallaahu sañuta bañ ci sariya moo xam gërëm na wala ñàkk naa gërëm lii yëpp ay attay sariya la yoo xamante ni ay masala fiq la yoo xamante ni yu mot a bàyyi xel la mu mel ni wali yi ba léegi jeexagut waaye li ñu mayoon ci waxtu nag moo jeex in uridu illa al islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nga toppaat ma suba ci waxtu wi incha allah ñu mën ko yeggale subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin